gis naa ci benn daara boo xam ne buñ paree danaa wax tur yi ci suñ daara yi la ñun xale ba na ko fa jëlee ndeysaan jàngalekat ba day comporte bàyyi xale bi di ko comporte ba bàyyi gi sonn jëlee fa xale di ko comporte di ko woo téléphone dimbali ma ci nangam dimbali naan ba bàyyi ci mer jëlee fa xale bi yóbbu ko feneen suñ daara yi la ñun ñii ci région Thiès bi la nekk borom daara ñàkk waaw jëlee nañ fa xale waaye xamul lu tax ñu jëlee ko fa ndeysaan lii moo ko war kon waroon nañ koy bàyyi xel téléphone yi jàngalekat yi yor yóbbu ko ci ba xalqa nag moom mooy tooxi doona moom waaw jàngalekat moom warta yor téléphone ci xalqa waaw moom jar na góorgóorlu bu baax a baax a baax yow mi borom daara ji sax boo ko yoree sax déedéet daf lay yàqal lu bëree bëri mën ta ñàkk rek dala yàqal lu bëri sax yow waxuma nag ab jàngalekat kon lii luwaa te jaadu mooy jàngalekat bi moom téléphone am na ko bàyyi ci néegam bu jàngalee ba pare nag bu ko neexee mu manipuler lu ko neex mu def waaye téléphone yi moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ñu bàyyi ko xel ndax li mu yàqal lay bëri beneen bi ci topp mooy xale yi ci daara yi jël li ñuy wax jël bokk na ci leen di jafe-jafe daara yi man na am na ku nekk ak si daara ni ñu koy organiser waaye bu dee ñun fii suñ daara lu fa waay indi ñëpp a koy bokk man noonu laay doxale lu fa waay wax naa ko parents yi ba ñëpp dégg ko xam nañ ko ak lu mu mën a doon lu mu neex lu mu réeré ñëpp koy bokk te loolu yaa ngi jàngal xale bi jikko bokk ay yërmande ak partage li mu yor waaye jël bu amee rek jafe-jafe day am man na am nag moom dàquma ko nag waaye kooku mën a am ku mën a am sa daara nga di ko maîtriser dara nekku ci waaw waaye wàcc kii beru fële kii beru fee kii beru fee kii beru fee day indi jafe-jafe moom daal lu fa waay dindi ne ko ñëpp andi ñu def ko ci magasin bu ñaacee midi ñu seet leen ko ñoom ñëpp ñu yem ci loolu dama la koy fàtte loolu nañ ko bàyyi xel beneen bi jàngale door a bàyyi xel mooy ay hadaya ay cadeau di ko jox bu dee daara ji la doon amul problème waaye di ko beral ñëw joxal ma kii jàngal sama doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis ne hadaya al amal xulul yi nga xam ne kii jël nañ ko di ko jàngaloo am lu ñu koy fay kooku loolu warta àgg ci loxo bu faa gën a jafe-jafe day am loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ñun ñu nekk ci daara yi beneen bi ci topp nga xam ne nit ki war na ko bàyyi xel mooy bañ a nekk gaynde lool bañ a nekk gaynde ci xale yi waaye bañ a nekk xar ci xale yi mooy nekk digg dóomu bul nekk gaynde ba kenn du la yàpp ba kenn du la ñeme waaye bul nekk am xar tam ba ku ñëw war sa kaw bu jiddu jotee maanaam farata bu jotee nag xale yi xam ne ñu ngi def farata bu farata la jeex na nga xam ne farata jeex loolu nekk na mbir yoo xam ne dafa am solo day dimbali nit ki ci njàngale foo xale yi loolu dara nekku ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax la ko daan def am na benn xaritam bu mu daan seeti bu ñëwee daan fi fekkee benn xale bu ndaw bu yor benn picc benn bis les am ñëw fekk picc ma dee mu ne ko yaa Umayru maa daa fa'ala Nughayru waaw bi mu ñëwee fekk bàyyam na ko Umayru da tey picc ma dafa dee yonent bi ñëw di kafa moom ne ko Umayru ana picc ma di kafa moom kon lii maanaam di kafa loolu dara nekku ci waaye na am ay xaj loolu mas a bàyyi beneen bi ci des bi may dénk jàngale que ni yor daara yëpp mooy wàllu sport loolu ñëpp a ngi koy def ndax toogaay yi ci daara ji day métti léeg-léeg seet ay jours yoo xam ne dañ koy génne di dem ci terrain yi loolu day baax te yow day baax ci xale yi ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax beneen bi ci topp mooy ci li ma nga xam ne maa ngi koy dénk jàngalekat yi te yaakaar naa boobu bu jeexee bi ci beneen bi bu jeexee rek ñu yemale foofu suñu waxtaan bi bàyyi ñeneen ñu kii ñu dugal seeni kàddu mooy waxoon naa koy dama ciy kiyaat mooy ñaw ci côté yëpp ak teg ay luwaay ci daara loolu moo la ciy dimbale ndax lii rek am na ci parents yoo xam ne lii rek jafe-jafe day xaw a am ñoom neen ñu am jafe-jafe ñu bëgg laa sonal yow wala ñu bëgg sonal xale bi man ren am naa ko fi ñetti cas yoo xam ne suñu daara ji yaay jey koy indi bu ñëwee ne bàyyi ji nangam ma ne ko leen ne te am na
doomam la du ma ko tere daara ji de saa yoo ko bëggee seeti mën na ko seeti waaye du ko fi jëlee loolu moom sañ naa ko te tamit beneen mooy képp ku fa ñëw dama la wax da ngay yëglu amuñu lu ñuy nëbb waaye yëglul ba xam danga mën a ñëw wala doo mën a ñëw loolu dama koy wax parent loolu tamit daara yëpp dañ ko war a def te loolu am na ci daara yëpp waaye dama koy fàttali mbokk yi rek ndax am na ñi nga xam ne bett gi ñuy bett dafa am lu ñu bëgg a gis waaw donte amul dara lu ñu nëbbu ndax ñun li ñu war a def yëpp ñu ngi koy def waaleykum salaam beneen bi te boobu lay mujjee dem ci beneen bi mooy ku ci yor daara say mbokk nekk fa say mbokk nekk fa liggéeyu daara ja mën nañ koo yor dana dimbale daara ci yu bëree bëree lu ma jublu ci liggéeyu daara ji ay fabee rek ndax xale yi mën nañ ko ñun fii suñ daara ji amuñ fabee rek xale yu góor yi ñoo koy def de samay doom doomu oustaz Thiam samay doom mag samay doomi rakk ñoom ñoo daara ñoom ñooy fabee ñooy def lépp dama ko def ay groupe bi tey ñooy fabee daara ji ba léegi ñuy fabee daara ji mu jeex tàkk kon loolu nañ ko bàyyi xel dana leen dimbale ci liggéey dana leen formé ci lu bëree bëri waaye bàyyi leen ñu nekk te daara ji lekk naan nag doomi jàmbur yi moom sama yoon nekku ci du ma leen liggéey loolu waaye ñun suñu njabootu bopp gi moom añ bi fii sax ñoo koy jël si ci kër gi di yóbbu ci daara ji kon loolu ku ci am daara ku nekk bàyyi boo xam say doom mag say doom rakk bokk ci famille bi ñooñu li nga leen di jëriñ yow mën nañ la koo jëriñ ñu leen jëriñ ndax yaa ngi leen di jëriñ yoo xam ne ñoom mën nañ la koo jëriñ kon nag liggéeyu daara ji bi ci bëri bëri ñoom mën nañ koo taxawee loolu moom boo ko defee dana wàññi dépense daara ji yu bëri waaw ndax au lieu que ngay jël kuy fabee rek kuy def nangam ñoom mën nañ ko ba ñu nekkee kooke suñu daara ñun ñoo doon def lépp ñoom mën nañ ko def kon nag fi may mujjee mooy turi yàlla yii di ñëw jàngale kër yi war nañ ko di ko bàyyee xel inna lillahi tis'atan wa tis'iina isman yàlla am na juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent man ahsaa daxalal janna waaye waxuñ mokkal ko ne xam li muy tekk di ko jaamoo yàlla lañu wax xam li muy tekk te di ko jaamoo yàlla jàngalkat bi war naa bàyyi tur yàlla ñu as-samiu yàlla ngi dégg yàlla mi ngi dégg dara war naa bàyyi turu xel wi turu yàlla mi ñu ar-raqiib yàlla ngi lay fuglu de bëtam baa ngi ci yow al-aliim war naa koo bàyyi xel yàlla dara ump ko looy nëpp lu nekk yàlla xam na ko al-xadiiru war nañ ko bàyyi xel ñun ñëpp mooy doole jo am ba di ko wan ñi ngay nekkal yàlla doo këppale di mel na fi bàyyi damaa dégg dem ba rajo bu saaboo de sant ku yàlla mayoon ci mën a jàngale ñu wax misal bu yéeme nee na avion yi di naaw buñ ci bee suñ kër yi duñ mën a dégg di xërëre xam ngeen lu ko waral ñu ne ko déedéet mu ne télé maa ngi ñëw télé yàlla yàlla fay ko yàlla yërëm mu ne da ngay xool Jibril ñaata yoon la ñëw ci kaw suuf kan moo koy yëg buy ñëw te moo ëpp doole avion yi ci àddina bi yëpp mu ne malaaka mi ñëw suñ biir ndey yi di fa wàll ruugi fan la jaar ba ñëw te kenn du ko yëg malaaka mi xëtt néegi ñëw ba ci biir nii bi rey kenn dem kenn du ko yëg noonu la ko toppee ba mu jeex te lay dëgg la léegi tëlee ko wax na dëgg tëlee la avion yi bu ñu naaw fii xër ci kenn du mën a nelaw tëlee ko waral waaye yàlla mi man moom ñu leen ëpp doole ñu ngi fonctionné ci àddina bi te dara du xew ñu la ko waxee ndees alxadir kon war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax beneen mooy albasir tur yàlla bi ñuy wax basir yàlla su fekkee yow am na loo gisul moom mi ngi koy gis war nañ ko bàyyi xel alxabir ku dañ kumpa xam nga dañ kumpa boo ko waxee nit saaga waaye boo ko waxee ci yàlla aw tagg la bu ñu ne yow da ngaa dañ kumpa dañ laa saaga dañ laa xas waaye boo ne yàlla huwal xabiru da nga ko tagg ndax min asmaa wa sifaat yi yàlla dara réer ku lépp leer dama alxalim lewet jàngalekat bi war naa jël tur yàlla yi ci yàlla mooy xalim lewet lewet yi nga nekk bi ci mujj mooy as-sabuur muñ wallaay boo muñul doo dem nga daan alxuraan boo ko yore boo muñul doo dem man fii suñ daara ja may faral di def xale bu fa jeexale yi si bu ma fa nekkee maa la koy téyeel waaye bu ma fa nekk am na xale yoo xam ne bu jeexale yi si di ñëw sama fii bi day tëf tëfi ndax xam naa duñ tari lu baax daf may leer naa ñu ne kii mi ngi ñëw waaye bu ñëwee du tari lu baax sa fii bi day tëf
ak comportement yu bëri yoo xam ne mën nañ la ko def ci daara ja mën nga leen a rey boo muñu doon ko def da ngay muñ. man la ma téere ab xale bam yàgg mu wàcc sama kaw ma teyu ko kon daal bañ commencé wax ba tey li ñu fi wax lépp boo muñul doo ci génn. daara alxuraan moom ñaar yi képp ku koy sanc man laa leen digal ragal yàlla sellal muñ ndax boo ko deful doo dem. wala suñu Ahmad Sakro rahmatullah alayhi ba mu ñëw Kokki commandé benn jarbaatam bu ñu Barama Gueye yàlla ne ko teqi rey ko mu dem ñu tegaat ci ay at xale ya doon sëmb ca dégg ba yàlla leen teqi rey na ñu dee bu mu ñu doon day tas saara bu doon tey dañ ñaan yow sa daara ji tas ku jigu la waaye gis nga muñ lu am solo muñ moom képp ku nekk ci liggéeyu islam rawatina ku nekk ci jàngal da nga war a muñ boo muñu doo dem wala yàlla lu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir sabran jamila wasbir ala ma yaqulun fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul kon mbokk yi lii lenn la ci loo xam ne moom lañ préparé woon pour joxe ko tey ci suñ mbokk taalibe yi ñu gën a soon fii ci Mbuur di jégalu lool nag ci guddal ki ak ñàkk njariñ ki waaw ndax defe naa ne bu ko Cheikh Amadou Matar defoon wala Oustaz Taada wala docteur Daouda wala Oustaz Diagne wala Oustaz Mohamed Thiam wala Oustaz Mohamed Niang wala ñoom ñu Cheikh Ibrahima Mansour ci lay gën a jaar yoon kon nag sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax a baax di sant yàlla bu baax a baax di leen sant di leen gërëm kàddu gi daal fii lañ koy yemalee ki nekkoon ci doon ko def Oustaz Malick Diop di leen tàggu di wax ne kàddu gi ubbeeku na yéen ñun ñëpp a ko moom ndax loolu ko tax ñu andi ndaje mi tey ku nekk nañ ci dugal sa kàddu aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaamu aleykum